maa gën a réew ci réew fii boo ma tooñee dama lay cappee barke Sëriñ Bamba damaa danseere. salaamaaleykum ABS Amadou Baro Sénégal gars yi ma dellu si waat ànd ak SOS Sénégal ak la jeunesse africaine sénégalaise gars yi di waxati sama xalaat ak sama gis-gis comme ni mu ko yàgg di faral di defee di wax ne man débat idée moo ma gënal débat wu mbedd di tax nag ma wax ko moom mooy man li ma gis ci politiciens yi ci campagne bi ci teesante bi ñu nekkee ci débat de bas étage yi ñu nekkee man dama doon gis ne gars yi dañoo raté seen campagne li tax ma ne nag dañoo raté seen campagne mooy man dama doon xaar ci politiciens yi comme ça diw ne man kat projet bii laa teg kii ne man lii laa wax ñu toog ci benn pënc toog taxaw débat idée kii wax kay tontu kay démentir kay wax après bu ñu paree ñoo xam caravane mënta ñàkk comme ni ñuy defee mënta ñàkk mais man sama gis-gis dama gisoon ne gars yi kat ku si sentir na yow sa morom yaa ko ëpp xalaat ak gis-gis waroon ngeen mën a taxaw woote daje toog ñiy toog kii toog kon par exemple Tahirou Sarr Ousmane Sonko toog taxaw Tahirou ne ko lii la mu ne ko man lii laa anti lii laa wax yaakaar naa foofu moo gënoon ngeen yóbbu fa population bi mais ngeen andi si population bi xuloo xiiroo ŋaayoo tamante dem xuloo xeex après ñu àtte xeex xam nga Sénégal tamit bu ñu naree toppee nii rythme bi du dem parce que il faut tamit ñi si kaw xalaat ñi si suuf seen xuloo ak seen li ngeen di def nii si suuf rek lay gaañ parce que yéen dara da leen xuri waaw il faut tamit ñuy comprendre loolu di bañ a sacrifier aussi peuple bi sénégalais yi tamit il faut ngeen jàppale nit ñi ak tamit mbaboor bi topp élection yi chaque jour ñooñu xanaa amuñu xëy ñu topp maanaam ñi nga xamante ne chaque jour ko jëfee gars yi dañuy caravane dañuy dem waxuma nag candidat yi mais gars yi di leen topp ñoom xanaa dañu amuñu xëy wala dañoo nekk ci conseil wala permission dem campagne yi dafa am wala nan la demee quoi léegi nag ABS man sama xalaat laa doon wax rek ak sama gis-gis ci réew mi waaw di leen jox dig daje nag xam nga ko fan yi di leen wax ne nag gars yi campagne bi élection yi yegsi na dimanche yàggatul ñu ngi ci àjjuma samedi dimanche ñu def affaire yi mu jeex lii am après ñu xëy lundi liggéey après nag régler Sénégal jaa ngeen jëf. élection bi changement bi commencé na lu ñu yàq nag pendant 64 ans kenn du ko jubbanti pendant 6 mois waaye li am solo mooy yéen gis ngeen ni ñuy liggéey xam ngeen ni man Ousmane Sonko du ma musa laal alalu askan bi xam ngeen ni président Bassirou Diomaye Faye du musa laal alalu askan bi te xam ngeen ni ñii ñu àndal ñun moo xam ministre la wala directeur général wala directeur wala ku ñu dénk agence ku ci laal dërëmu askan bi amul kii xaritu Sonko la wala yàgg na ci parti bi dañ lay fëgg. di leen fàttali ne ci coalition président Bassirou Diomaye ci laa bokk ba léegi te loolu xam naa ne lu neex Diomaye Faye la di leen fàttali maanaam ci seen biir laay nekk di ko xeex ba carte de séjour tegu ci dëkk bi ci seen biir laay nekk di ko xeex ba nga xam ne transport benn étranger du ko dawal moto Jakarta benn étranger du ko dawal moto cak-cak benn étranger du ko dawal benn étranger dootul nekk di lu wax ne dootuñu ñëw Sénégal wàññi suñu dund parce que li am Sénégal suñ ko xeexul tey man maa leen ko wax dañuy perte Sénégal te may wax nag maa ngi koy wax Guinéens yi bu baax ak Libanais yi nañu bàyyi suuf bi ñuy jënd fii Sénégal man maa leen ko wax da ngeen koy perte investissement à perte ngeen di def man xam naa Libanais bu fi juddoo nekk Sénégal xam naa Guinéen bu fi nekk Sénégal même si que suñu administration moo ñàkk fayda ba nga xam ne maanaam lu loi bi wax respecté wuñu ko parce que loolu moo ñu indi wax ji yëpp dañoo ne nit amul droit de sol fii ñaari étranger suñ fi sëyee ba am fi doom seen doom ambassade lañ koy tuddee Ousmane Sonko na wax ci loolu du ko weddi mais nga taxaw bëgg ma tuumaal ne man damay waxee noo xamante ne dinañ dem ba benn jëmmi jamono sénégalais yi dem attaqué ci étranger yi fen bu tooy xepp la musuma woote à la violence musuma woote à l'attaque ci nguuru Macky Sall avant ñuy jàpp sama jabar bëggul nañ ma dugal ci loolu maanaam infiltrer suñu groupe yi di fa wax ay dañuy préparer lii dañuy préparer ay attaque boutique et tout ñiy gérer digital bi yëpp xam nañ ko mën na leen supprimer leen groupe yëpp
ba ay policiers ñoo may woo ci suuf ne ma loolu yëpp ay piège la woon te boobu ba ma nekkee ci Macky Sall laa doon gën a wax ka tey te le même discours laa teniroon étranger yi ba mu ci nekkee ba tey ci laa nekk nga toog ville boo xam ne mairie de Dakar liggéeyul kenn lu dul libanais yi bale place de l'indépendance baleel Guinée yi maanaam fu ñuy jaay seen fruit loolu kese mooy njëriñu mairie de Dakar amul benn njëriñ lu état Sénégal war a dundee maanaam ci askanam yëpp mi ngi ci étranger yi ñoo koy capté léegi après ñu bëgg toog ne loolu duñ ko xeex Ousmane Sonko benn xottu béton la ci tali bi nationaliste dañuy jaar ci kawam